مخلص بالصدق ياتي عند بابك يا جليل. mu ngi noonu li gën a fees ci boppu yéene kaay man tontu doo ma gaañ laas laa koy tàmbalee tey jëlee ci li gën a fees mu dem ci état. nga ne man de ma gaañ la pare nga doo ma gaañ. sama benn waay Mouhamed sama benn waay naan ma yow Ndiaga doo dem man ko man ma dem ba ñëw di dellu. jël say bagage bëgg ma àndal nga ma def. laas nee na ARTP autorité de régulation des télécommunications ak 5G bi nga xamante ne daal dina ko jagleel ngir fas yéene koo fësal nag lu toll ci fanweer ak ñeent yu tombal juróom ci milliards état bu Sénégal moom la daal di encaissé laas di ñu ko tënkal ci xëtam bu njëkk waaye wax na ne lii di Air Sénégal ak retour bi nga xamante ne war na ko retourner maanaam dellu sewaat doxal ay mission am moom laas ñëw ci ñun duñu ko junj ñu dem ci Sud Quotidien nee na dissolution programmée de la représentation parlementaire l'Assemblée refuse de mourir en tout cas jamono jooju ginnaaw ba ñu bañee ñu daal di seeyal pencum ndaw réew ma assemblée nag bañ na ne rek du daal di faatu fa yàllaaw Sud Quotidien ñëw ci ñun di ñu ko junj ci xëtam bu njëkk di ñu xamleeg Babacar Aba Mbaye taxaw Sénégal ak kaddu yemu ca yëkkati nee nañu nag bëgg nañu wala sax nous n'avons jamais été pour une suppression de l'Assemblée nationale musuñoo ànd ci dakkal lii di liggéeyub Assemblée nationale waaye tamit ñii di Abbas Fall ak député yu Yewwi Askan Wi lu ni mel tamit la ñu xamle ne loolu nag daal dina naroon na doon lu jéggi dayo docteur Malick Diop Benno Bokk Yaakaar xamle ne jëwriñ ju ñu dénk wàllum justice dina daal di retirer lii di modification article 87 bile l'Assemblée nationale foofu léegi ca Sud Quotidien noonu la ko junjee ci xëtam ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar ngir njëkkanteeg waxtu wi le Témoin quotidien tey la mu témoigné ci xëtam nee na Macky recule Macky dellu na ginnaaw ba mu delloo ginnaaw ci ñetteelu mandat gi modification article 87 de la constitution Macky delluwaat na ca ginnaaw le Témoin ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk le quotidien la mu xëyee tey ba tey ci xëtam ca l'Assemblée nationale la delluwaat jëm ci 87 mi nga xamante ne démb daal dinañ ci yee yàbbi lu bëree bëri Macky dissout son projet Macky daal dina dakkal projet bi le maanaam seeyal ko rek bañ ko fésal ñu dem ci beneen xët ci beneen xibaar ginnaaw réew mi quotidien mi ci ñëwaat réew mi nee na tamit lii di Ousmane Sonko bientôt këy moom Ousmane Sonko li ci des ngir ñu dem jëli ko nag dafa mel ni bëreetul réew mi loolu la ñu xam ne ginnaaw ba ñu ko tegee woon ay daan ñaari at ci wàllug tëju kaso réew mi quotidien loolu la xëyee tey yor la mu xëyee tey ci xëtam après sa reculade du 3 juillet Macky fait encore machine arrière devant la pression mu mel ni dafay tontu ne Macky dafa daal di teggi loo xam rek ginnaaw ba mu amee pression ci ñetteelu mandat gi ak lii di constitution ba ñu waroon a soppi code électoral wala sax 87 ci pencum ndaw réew ma yor ñëw ceeg ñun ci xëtam nee na Macky delluwaat na ginnaaw ci wàllu constitution gi l'info la mu informé tey jilee nee na la grosse colère de Abdoul Aziz Diop ak na mu mer ga mu mer nekk candidat boo xamante ne nag nee na dafay sampu ndëndëm waaye dafa mel ni président de la République daf ko daal di nax ci yeneen yu mu jël teg ko ci loxoy ñeneen te mu ci doon xaar boppam l'info ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk critique dinaa ci ñëwaat la mu critiqué tey nee na dans le très lourd secret de Macky Sall moom dafa dugg ci secret wu kii di président de la République Macky Sall ak lu waral coppite yi yëpp ak dellu ginnaaw yi yëpp critique ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk Dakar Times moom dem ca bitim réew nee na Macron limoge son monsieur Afrique ki nga xamante ne moo ko teewaloon ci l'Afrique doon def ay tournée di Franck Paris quitte le bureau Afrique de l'Élysée noonu la ko daal di tuddee Dakar Times ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk ak coppite yi kii di Macron daal di def ci dàq ñenn ñu kenn ku fare woon ca ñoom doon ko doxal yenn ci ay mission lii quotidien ñëw ci ñun pourquoi Macky a choisi Moustapha Niasse keneen ku choisir keneen di président de la République Macky Sall moom ka mu choisir di Moustapha Niasse mi mu dénk benn mission secrétaire général bu AFP bile moom la ñu teg nag ngir rek mu toog ak waxtaan juróomi candidat yu Benno Bokk Yaakaar ngir ñu trouver kan moo ci doon candidat wu Benno Bokk Yaakaar ci élection yi ñu jëm journal yi quotidien moo ñu ko xamle ci xëtam source a la mu xamle tey jilee nee na ba tey la ma leen waxoon ci njëlbeen état bi ak la mu dajale ci koppar toll na ci fanweer ak ñeent ci ay milliards ak lu teg Ismaïla écrit à Amadou Mame
Ismaïla lan la bind kii di nga xamante ne moo di Amadou Mame Diop journal Source A ñëw ceeg ñun di ñu ko xamle ci xëtam bu njëkk jëm ci projet de loi 10/2023 jëm ci modification bu constitution bi. ñu dem ci beneen xët di tribune la mu yëgal ca tribune ba nee na le mythe Macky s'effondre mu mel ni Macky nag ay kiiwam dafay jeex ndànk-ndànk mu mel ni la ñu doon jaaxal wala doon tiit ci Macky dafa mel ni dafay den di seey ndànk-ndànk ni xorom ci ndox. tribune ñëw ceeg ñun wala suukar journal bi loolu la xëyee tey ci xëtam bu njëkk la muur woon ci Macky tey ji ñu muri ko Vox Populi ñëw ceeg ñun Macky recule face au tollé en tout cas tëkku yeeg araftu yi nga xamante ne jot na jip dafa mel ni moo tax kii di président de la république Macky Sall daal di dellu ci ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci Vox Populi mi ko daal di tënk ci xëtam bu njëkk waaye ville bu Tëngéej au chevet des familles des victimes ñi nga xamante ne ñàkk nañ seen bakkan ñu wàññoon leen ci fukk ville bu Tëngéej ak ki nga xamante ne moo di maire ba fas yéene na dem jàppale ñii di njaboot gi Vox Populi ñëw ci ak ñun di ñu ko junj l'observateur moom ñëw ak ñun ci geneen xët ci geneen xibaar Benno l'impossible consensus mu mel ni comme li mu leen wax ci njëlbeen ci trouver kan mooy doon candidat am Benno Bokk Yaakaar dafa mel ni lu mënul nekk mission impossible la nar a doon xool kan moo amuk déggoo ci ki war a jiite Benno Bokk Yaakaar ci présidentielle yi ñu jëm candidat bi nga xamante ne ñëpp dinañ ànd ak moom ñeent ñi noonu muur kii di président de la République nekk ci wetu président de la République Macky Sall kan moo ciy génn l'observateur ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk ñu xaar la cay mujjee Walf Quotidien ñëw ceeg ñun nee na en tout cas Macky omniprésent Macky daal moom mu ngi teew fépp moo tax journaux yëpp tey moom la ñu xëyee nee na droit de vie et de mort sur les opposants et sur l'Assemblée nationale Macky ca opposition ba ku wax di nga tudd Macky waaye tamit ca l'Assemblée nationale moom it fa la teg loxoom ñi nga xamante ne ñu ngi leen di jàpp di tëj ak tijji ak ca l'Assemblée nationale la mu cee indi ci dogal il faut que mu jël décision ngir ñu xam ëllëgug yenn ci ay institutions Walf Quotidien ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk di ñu ko junj la mandat fayal loolu Macky Sall nee na laaw leeme en tout cas Macky nee na raxas nay loxoom ba mu set wecc ci lépp lu jëm ci révision constitutionnelle ak lii di seeyal parlement ba le mandat loolu la ñu mandaté tey les Échos nee na le pouvoir recule face à la pression et retire le projet de loi ginnaaw ba ñu ko sàkkoo woon donte ne docteur Malick Diop daal di woon nañu ko junj Macky plaide la gratuité des serviettes hygiéniques waaw ngir jàppale jigéen ñi soxna yi ak la ca am foofu lay ca Kigali la ko xamle ci toogaanuk waxtaan ñi nga xamante ne ñu ngi ko fay am di conférence de l'égalité maanaam tooloo gi diggante góor ak jigéen ak seen taxawaay ci doxalin Macky moom la mu jël ci dogal mooy la mu bëgg nag mooy rek lépp lu jëm ci serviette hygiénique yi mu doon lu gratuite les Échos ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk ñu dem ci le soleil la mu yéegal ci soleil bi damay njëkkanteeg waxtu bi tey bu kenn commentaire qu'en est-il des changements attendus nee ngeen patt de waaw jàpp leen ko foofu rek le soleil nee na waa léegi fu ñu toll ci changement yi nga xamante ne moom lañ doon xaar ca pencum ndaw réew ma ak Amadou Mame Diop ak la ca aajow constitution code électoral ak procédure pénale le soleil ñëw ceeg ñun di ñu xaar samp ciw laaj ñu xaar kan mooy tontu ñu dem ci bés bi le jour bun bouscule tout wala bun bouscule tous bu la neexee rek en tout cas lépp ci jeu de mots bi en tout cas li mu ci xamle rek mooy ne Boun Abdallah Dionne fi mu nekk nii lépp la daal di mel ni buun boog buun waaw buun bana bun rek audition Boun Abdallah Dionne Dionne mi nga xamante ne mu nekkoon na fi premier ministre nekk ci état bi ñu xool ba xam kan moo ci kii audition des candidats Benno Bokk Yaakaar ñu xool kan mooy war a doon candidat bu Benno Bokk Yaakaar Boun bouscule tous wala bouscule tout waaw Boun daal lépp fi mu nekk nii mu ngi koy daal di puus mu ngi puus lépp rek ngir fexe rek kan mooy doon candidat bés bi le jour noonu la xëyee tey ci xanam bu njëkk ñu tëjee ak wàllum tàggat yaram. sama benn xarit bu dëkk Gossas de moom nee na moom. Macky ku mu mën a tànn ku Boun Abdallah Dionne moom. tànn bu baax. ma ne ko yaay ndax ma ne ko yaay comme Gossas nga dëkk. Boun Abdallah Dionne dëkk Gossas. waaw ràccale farale ci kanamam. dëgg yàlla amul benn problème. Stade nee na Mané va-t-il suivre Koulibaly en Arabie Saoudite ginnaaw ba équipe am xalaatee ne wala coach am dëggalee ne fi mu nekk nii concurrence bi daf ko daal di raw ndax Mané dina dem fekki ji Kalidou Koulibaly sa Arabie Saoudite laaj la wu sampu ca Stade loolu la xëyee tey ci xëtam ñu dem ci beneen waaye tamit ñi nga xamante ne ñoo di gaynde Sénégal yu jigéen yi sa basket ba ñu war a waajal afro basket bi
Sénégal jot nañu drapeau bi ngir nag war a dem nag wane seen bopp ñoom gayndey Sénégal yu jigéen ñi ca l'afro basket ba. ñu dem ci beneen xët di sunu lamb la mu xamee tey nee na Gris dépose un certificat de guérison Gris dépose na certificat de guérison maanaam wane ne wér na pelek ngir jàkkaarloog kii di Baldé son combat contre Ama calé en octobre Ama Baldé mi mu war a dajeek kale nañu ko fii ak octobre ginnaaw ba Gris déposé ne fi mu nekk nii lu wokk club dërëm wokk ko journal bi loolu la xëyee tey sunu lamb moo gën a fees ci boppu yéene kaay yi